di ñaan suñu borom def jàmm ci réew mi waaye tamit di ñaan sponsor bi suñu borom defal ko jàmm yokk ko boisson bi gën te wóor ndax li mu def nii ci combat Liss Ndiago dafa rëy di nuyu Baye Ndiaye Albourakh Events di ko ñaanal bis bi suñu borom defal ko jàmm Liss Ndiago adduna ngi lay seetaan adduna ngi taxaw di la seetaan Liss Ndiago nuyoon sa mbokk Ndiago nuyoon mbokki Sénégal yi lay seetaan à travers partout dans le monde. waaw gars yi sant yàlla. micro na wàcc micro na wàcc. waaw ñu ngi Fallou xool nii la Fallou xool nii Fallou xoolal. loolu nga koy jël micro sant Fallou sa loxo may wàcc micro sant sa mbokk jël. waaw ginnaaw bañ sant yàlla sant yëpp pour sax ma am sell ñoo ngi nuyu ñëpp di nuyu àdduna di nuyu képp kuy bëgg Liss Ndiago waaw di nuyu période bi fi teew yëpp waaw di nuyu waa Homme de Tenue bu baax waaw di rafetlu seen liggéey waaw di nuyu diaspora bi ku si mel ni Bébé Diama waaw di nuyu Mami borom France di nuyu Koumba Dieng borom Angleterre di nuyu suñu papa Idi di nuyu suñu papa Pape Gueye waaw monsieur le maire Fass Mbao di nuyu képp kuy bëgg Liss Ndiago di sant sa mbokk Ndiago yëpp di woo sa mbokk Ndiago yëpp waaw di leen wax ne waaw man leen ba yëti ji tout ji ma ci ma ñàkk waaw nuyoo bi nag maa ngi koy teg sama loxo bàjjen waaw maire bi si di nuyu tamit képp kuy bëgg Liss Ndiago di nuyu suñu yaay pëpp rafet ak ami affaire ak maire Awa Balla ak ñëpp di nuyu supporter Liss Ndiago yëpp ñu fi teew ñëpp ak ñu fi teewul waaw di nuyu ñëpp nuyu naa àdduna waaw di gërëm tamit di wax si sponsor yi waaw Cobra waaw di rafet tamit seen teewaay bu baax ak seen taxawaay waaw ak Nukumaan waaw ñoo ngi lay Nukumaan groupe waaw ñoo ngi lay jaajëfal bu baax di la wax ne loo mën ren déwén yàlla mën lu ko raw waaw ñu lay woo si combat bi tamit Nukumaan borom Cobra bi waaw boisson bi tam di wax ni képp kuy mbër rek waaw bëgg énergie dee xoon naan di yokk sa doole waaw ñun ñëpp moom lay naan waaw di nuyu maire Amar bu baax a baax maire Amar waaw ku lu ndey Diouf waaw bëgg naa ñëpp waaw te di nuyu tam suñu papa Aliou Ngueye bu baax suñu ménagère waaw di nuyu waa Igri jàmm nga si combat bi yëpp ku lu ndey Diouf mbër yëpp ak kër si yëpp waaw di sant commandant Diallo bu baax a baax di ko woo di ko nuyu bu baax a baax Liss Ndiago gannaaw bi nga nuyoo bu pare da nga jëm ci bis bu rëy boo xam ne si nii bis bu mag la Albourakh Events ñu koy nuyuwaat waaye Liss Ndiago ñu gis ne ci diggante bi da nga màgg Liss Ndiago ci li mu nekkoon. waaw entraîneur rek parce que ñun ay mbër lañ waaw te mbër moom boo ko waxee rek maanaam lamb mooy sa métier waaw te defe naa maanaam ku yokkul rek da ngaa wàññi waaw te ñun moom su wàññi ñu ngi entraîné ba di sant Tigre 2 bu baax a baax ak Nes 2 waaw dañ may teg lu métti di ko sant bu baax Tigre 2 Nes 2 ak képp waaw ak waa top 5 fitness Thomas Cheikh Pa Moussa di bëggee ñëpp waaw di bëggee Njawar tamit borom BMW waaw bëggee ñëpp waaw question mooy damaa yokku quoi waaw mën a mën a ku yokku la da ngaa wàññi ñun ay xel lañ lambooy suñu métier te def naa li ne suñu kanam moo gën a métti foofu luñ jot a weesu quoi voilà toujours rek dañuy entraîné mais ki la jiitu jos mi ngay bëreel mu jiitu la ci lamb expérience bi mu am ak ñi mu bëreel bëreewul ak ñoom kooku tey bis bi ngay bëreel noo ko war a waajee waaw ni ma koy waajee mooy kon nu ma doon waajee rek parce que ñun moom gis mënul fëgg suñu bët quoi bis tamit mun ñu dépassé jos mbër la champion la waaw ndaanaan la yaa ngi dégg si lamb lañ ko fekk waaw mu def fi tamit lu rafet waaw doon champion doon ndaanaan yaa ngi dégg te pour nga nekk champion foog nga daan champion doo koy nekk champion mënoo nekk champion sànq daanoo champion voilà loolu lañ bëgg quoi dimanche ñaan yàlla suturaal ñu may ñu ndam si kawam quoi amul looy sóoraale si jos waaw man nit déggoo lu mu la bu weesoo cër nit bu weesoo cër amul leneen lu may bàyyi xel si yow waaw jos lu mu nekk si moom benn rek tribul mu ngi fii voilà mais jox naa ko cër waaw loolu laa bëgg mu fonk ko dama bëgg mu fonk pour bu ma ko daanee ñu ne lii champion la quoi ñëw ni jërëjëf Liss ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar di nuyu waa Albourakh ak ñi nga xam ne ñooy daw rek yàlla suñu borom bi may la jël si rek day mas dara daw na jox ma micro bi indi
awal ma bàyyil micro seen loxo daa tooy bàyyil micro bi seen loxo daa tooy seen loxo yi daa tooy moo tax micro bi muy ma bàyyi leen micro bi ak man ma téye ko parce que maa ko xam dañoo gis sa combat yaa ko la bal communication bi dafa bëri woon sa côté mais cette fois ci si diggante ak Zoss communication bi da nga ko diminuer lan moo xew dafa am nga bëgg a wane sa diggante ak Zoss wala lan waaw maa xam ne man kenn xamee ma wax ju bëri quoi waaw ay wax ju bëri jàppal baal man kenn xamee ma wax ju bëri waaw man li ma xamee mooy maanaam entraîné waaw ba pare ñëw taxaw jëf dem sama yoon quoi voilà jarul ay wax quoi mais sa xam nga importance combat bi ak mbër bi ngay bëri waaw combat bi lamb la rek kon lamb yi ma jot a bëri quoi waaw parce que bis la rek kon bis yo mënul wees lu dul nit mënul wees lu dul bëri quoi ñu ngi entraîné ñu ngi waajal parce que li nekk sama kanam man defe naa moo gën a pire lii sama lii ma war a dem dimanche quoi waaw te incha allah dimanche di ngeen si xam dara parce que dara dul ay wax waaw maanaam waroon nañu wax nañ li ñu waroon wax lépp instant jëf moo des quoi di sant sama yaay Fatou bu baax Fatou Sow maa ngi koy sant bu baax di sant Maguette Séri Maodo Maguette Séri Maodo borom Roset di sant Ami Afia bu baax mais Dan Zoss lan la war mën defaat si yow waaw Dan Zoss lu mu def si man yéen a ma ko gën a xam quoi yéen ñi journaliste yi voilà parce que yéen kenn du leen wax làmb voilà Dan Zoss lu muy def si man yéen a ma ko gën a xam voilà Fadel d'accord Liss nuyu naa la di félicité ci ni nga ko organisé yëf yi macha allah mu yegg macha allah ñi ngi ñaan dimanche yàlla may la kattan nga ñëw mais dañu gis ko combat bi da ngay ni masse bi doole la wala adversaire bay tax nga yokk masse bi lan la waaw même bu dul adversaire bi déggoo ma man làmb laay def te li ne sama ginnaaw sama kanam moo gën a pire fuuf li ma war a dal dimanche yaa ngi dégg voilà kon man lu nekk sama objectif mooy yokku liggéey am doole waaw man doole kese laay wut wutuma leneen parce que lépp luy neex si mbër rek defe naa maanaam mi ngi fii doole kese laay wut te sax su damay gën a màgg di dem d'accord ñu gis ni Zoss tam mbër la moo xam ne tam day song di mën a tànk parce que bi muy daan kuy ci song la ko daanee tey ndax préparé nga loolu parce que moo la jiit ci lamb donte yaa ko gën a féete xale waaw maa ngi koy xaar si côté bépp lu mu indi benn dina fekk tribul waaw day song day dóor lu muy def na ñëw rek maa ngi koy xaar dimanche ban gis la ñuy gis dimanche dinañ gis liis bu bees tàq waaw tàng ñàng bi musiba bi nee naa man musiba la am loo xam ne waaw mu leen ko gëm ba tey man musiba laa balaa xam nga balaa luy balaa man damay dégg balaa waxoon nga ma balaa mais balaa laa bëgg nga liiral ma voilà balaa mooy musiba toj la waaw man musiba laa voo baa ngi nii doo dégg Liss am benn question ma laaj la ko nii Fallou laaj la ndax da ngaa maami géwél dégg gi lan la waaw man sama géwél mukuma maa moom ñoo fowandoo man a ñoom Ali Mbaye waaw ay Baye Dame ñoo fowandoo man daan naa tëgg sax ay école majorité si école yi dama ko daan tëgg waaw di ànd ñoom di ko tëgg voilà man dama foowee si aar lépp Babacar ñëwul nee na combat bi lu ñu si contact sax bëriwul daa parce que fas yéene taxaw jàmmaarloog yow ndax ki nga xam ne dafa mbër jox na ko point bi ngeen am parce que bu bëreeg yow mu daan la da nga am ay adversaire yoo xamante ni doo dooraa la nekk te ay raxam lañ ndax xam na ni pour nga bëreeg ñoom faa mu daan la te arbitre sifflé yi day taxaw jàkkaarloog yow xeex ak yow bëreeg yow waaw Zoss moom man mënu ma wax si moom quoi waaw damaa xam ne lu muy waaj ak lu muy defal lu muy indi loolu moom la concerné waaw mais bu ñëwee ci biir arsenal national dina ma fekk quoi mais Liss mbooloo mi la topp sa ginnaaw muy ay xale Liss mbooloo mi boo amee kaddu koy wax ci mbooloo mi lay topp ban kaddu lay doon avant tout maanaam dama leen di jaajëfal bu baax waaw ñi ñëw ak ñi ñëwul ak fu ñu mënta toog waaw képp kuy bëggee Liss Ndiago rek maanaam Liss amul sa fay maa leen di bëggee bu baax a baax a baax wóor na alxuraan maa leen di bëggee bu baax a baax a baax di leen wax na maanaam yàlla na leen yàlla defal jàmm voilà parce que maanaam yàlla la rek waaw ñun ay xale lañ nekk si làmb di bëre quoi waaw ñoom lu ñu gis ñun ba bëgg ñu sax amaan tamit yàlla moo ko xam quoi mais maanaam du ma def lu dul di leen jaajëfal bu baax a baax di sant Akim bu baax di sant waa Gambie bu baax a baax ñoom Ahmed Akim doomu waaw ak di sant di woo nante combat bi maa si woo nante yëpp di si woo ñoom Buri ñoom Sali ngi Sali waaw ñoom bébé Jama ñoom Ndawa waaw maa ngi woo ñëpp ñëwal looy woote ci non à la violence balaa ngaa pare wuyul ci kàddu fii sa question waxal ak ma kii ko waaw ñu ngi lay fay Akim xam ne mooy Zoss fekk ko passé mu ne am luy nelaw ci moom te yeewoo ne dimanche la bëgg a yee luy nelaw ci moom waaw yàlla na yeew ak jàmm waaw yàlla na yeew jàmm yàlla may ko maanaam kàttanal ko waaw may ko xel bu baax waaw may ko dara waaw na ñëw dama bëgg Zoss bu daan bëre 2006 ak 2007 na ñëw maanaam dimanche bii di ñëw Zoss boobu laa bëgg a gis
waaw si laay gën a mun a wane sama bopp waaw wax jee fi nekk nii rek waaw mais ku ma si téyel ci biir géew bi rek doo ma yegg sa dernier combat dañoo gis nga xeex bu neex bëre bu neex def dimanche mën nañoo xaar loolu ci waaw chaque combat mën nañ xaar lu gën a pire loolu quoi ça dépend si adversaire bi voilà di ko wax ne tamit maanaam na génn si lu mu ne quoi waaw man mënu ma nax waaw mënu ma nax waaw lépp looy waaj rek di ko fi fekk voilà na bàyyi naxante bi waaw man musiba laa waaw baaxuma si koñ baaxuma si kër di woo Siteu bu baax a baax si combat bi waaw di woo Akim doomu nday sëñ Mountakha bu baax di woo ñoom l'enfant di woo Cheikh Daaro Ndour di woo tamit Laxat Sila Massa Zeng di woo Tansale di woowaat waa jàmm gën bu baax di woo képp kuy bëggee Liss Ndiago di leen wax ne waaw di leen wax ne waaw di wax samay supporter tamit waaw samay supporter di woo samay supporter di leen wax ne man Liss lambay sama métier aw ma leneen lu dul lamb waaw ku ma yàqal lamb rek yàqal nga ma lépp voilà di leen wax ne bu dee wóolu nañ seen mbër wóolu nañ ma dimanche nañ ñëw si fair play yaa ngi dégg sangu ba set lekk ba suur sañse ba rafet toog seetaan yaa ngi dégg luñ bëgg lépp naa leen ko defaral aw ma keneen ku may waxal yaa ngi dégg samay supporter maa leen woo si fair play man Liss maa leen ko ñaan man ak ñoom ñoo far man ak samay supporter ñoo far bu leen ñaanee dañ may may maa leen di woo si fair play ñoom ñëpp voilà dama beneen mbër buy mënta bëri ak foo mënta nekk waaw say supporter bu ñu ñëwee dinañ ñëw si jàmm dinañ ñibbi waat si jàmm bu dee loolu lañ bëgg di santaat maanaam auto ten yi bàyyi seen yiite ko waa ñëw di sécurité depuis 2 heures commandant Diallo maa ngi teg nuyoo bi si loxom di leen nuyu bu baax ak commandant Diop waaw ak waa église bi yëpp chrétien yëpp maa leen woo ak mbokku Baye Fall Yaay Fall yi yëpp commandant bu Guédiawaye Omar Al Basir woo naa waa jàmm gën ñëpp di jox ñëpp rendez-vous di sant suñu Baye Sir bu baax waa sécurité bi tamit maa leen bëgg waat baax di woo ñëpp